Abdallah moom alhamdulilah rabbil aalamiina bëgg gi ak gëm gi ak fonk gi loolu ndono la ci man dama jóg rek fekk ci sama bopp loolu nag sëñ Abdoulahi moo demee noonu loolu dafa mel ne sax maag taal bi yëpp ko bokk jëmmi li nga xam ne mooy shaxsiyatu Cheikh Abdallah mel na ne ci xoli taalibe yëpp la sax dama dul may metti rek kenn jiituma ca waaye loolu maag taalibe yëpp ñoo ko bokk loolu mel na ne ndoonal la joo xam ne dañ koo doon ci fekk gi nga ko fekk ci Cheikh Abdallah mu jëloon jëmmi sëñ Tuubaa ji nag ci melokaan wi ak ci jikko yi defe naa ñi xamul sëriñ bi sax sëñ Moussa Ka mi woy boo dégloo ay woyam dana la misaal sëñ Abdou ba nga xam ne noonu la sëriñ dana la misaal sëñ Abdou Mbacké su koy woy ba nga xam ne noonu rek la sëñ Tuubaa meloon ndax dégg nga ca woyee mu ni niroo jëm ak meloog daxin bu ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu kon xam nga melokaan yaa ngi noonu mu doon jëmm joo xam ne it ñu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko fonkoon te wekk ko mu am hayba bi sëñ Tuubaa amoon daf ko rafaatale dafa amoon hayba kenn du ko xool di ko ñeme waaye jikko ju rafet ji tax na bu ngeen jaxasoo yi doo ko mën a muñati mu doon ko silwiise ku set te rafet te kàddoom nuru sëñ Tuubaa lool ba mag ñi ku ma sa dégg kàddoom rek sa rongoñi day rot mu doon jëmm joo xam ne mboolem ñëw bokkal sëñ Tuubaa gëmi wuñ ko dañ ko fonk lool te bëgg ko. aw tagg nag doy na ci sëkk buñ ne di doomi Sëriñ Tuubaa la luñ ci dolliwaat rek aw melal lay doon wala ak firi waaye doomu Sëriñ Tuubaa ca aw tagg yam ndax Sëriñ Tuubaa ci foofu moo wax ne sama doom ju ne jëf naa ci yow fukki weer ñaar ngir defar la wax na fu bari ne sama doom yëpp bokk nañ ci wàllu yàlla yi gën a màgg bu du toona li ko Sëriñ Tuubaa wax bind ko it kenn ku ci ne sa jëf ak sama melokaan ku la gis rek wala mu jàkkaarloo yow dana xam ne dëgg nitu yàlla nga mas na ma dégg ci Sëriñ Saliou Mbacke mu wax ne mag ñi dañ daa wax ne Sëriñ Abdou dafa duppi sëriñ bi ba nga xam ne sàkket bi bu doxee seen diggante doo mën a xàmmee kàddu sëriñ bi ak kàddu Sëriñ Abdoulaye noonu mu ko nuroo woon ci melokaan nag ba ñëpp xam ko di ko xoole sëriñ bi noonu la ko nuroo ci jëf ci ay xar baax ak i karama léppam di ay xar baax muy jëmm joo xam ne ku teel a fees la xam àdduna lool. sunu sang bu tedd bi nga xam tam moo na yoroon di Cheikh Souhaïbou sëñ Modou Habib mi nga xam ne doomam la daf ko daa wax ne ko sa baat bi Mamadou mënu ko Mbakke mën ko sa baat bi baatub barkeelu la ndax sa baat bi daa niroog baatub sa góor ga te sa góor gi baatam niroog baatub góoram ga muy Cheikh Al Khadim nii njabootam gi waxee rek noonu la Sëñ Tuubaa daa waxee su ma saa di wax da ngay dégg baat bi riir ñoom njabootu Sëñ Abdu gépp nag ci Sëñ Abdu lañ jële loolu melokaanu jëmmi Sëñ Tuubaa ji Sëñ Abdu muy taxaw rek la boo gisee jëmmi Sëñ Abdu gis nga jëmmi Sëñ Tuubaa njabootam yi yàlla taw feexee na leen nag niru nañ seen baay kon ñoom ñëpp ba nañ leen xel ndax li ñuy xeñ ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun yaakaar la ñuy xeñ ci moom ak jëmmi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne mën nañ koo xool ci ñoom moo tax nag ñu amaat geneen cofeel goo xam ne gannaaw buñ bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa ba noppi nag dañ leen a beral cofeel googu goo xam ne yàlla leen ko may jagleeg yàlla suñu borom la nañ ko jagle la Sëñ Abdou Mbacké. Cheikh Abdoulahi mi ngi gën a àdduna ca Jolof 1908 di gën a siiw bi mu gën a àdduna it boo fekk na sëriñ baa nga Jolof sëriñ bi jógee Jolof dem Njaaréem ci 1912 mu jug 12 njëlbeen 13 mu nekk Daarul Alimul Xabiir ci sëñ Daam Abdourahmane Lo
lu tolloo ñaari at war a jàng alxuraan sëriñ bi jox ndigal sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ko ci at yu néew mokkal gu rafet dañuy tënk rek mokkal gu rafet sëñ Daam ànd ak sëriñ bi ànd ak sëñ Abdoulahi dem ci sëriñ bi mu bind aw kii yóbbaale ko ne ko kii de moo binde lii sëñ bi xool ko yéem ko lool ba yegg ci wax ne hada xattu yamini am naa du fa nekk di ko nan ko sëriñ bi li xale bi moo ko bind sëñ mel ne li xaw a tàng daan na ko déggal li ma wax rek. nekkoon ku yéemu kiimtaanam yi bari na sëñ Touba di sëriñ Touba kese yàlla dogaloon mu bokk ci njabootu sëñ Touba gi nga xam ne seen waajur yu jigéen Mauritanie lañ jóge woon loolu rek xam ngeen ni geneen kiimtaan la buñ boole loolu lépp feeñ na ci sëñ Abdou Boom Dër bi yaayam ñu ko daan wax soxna Fatimatul Kubra Fatimatul boo gisee sëñ Omar Fall Batool mi doon way njabootu sëriñ Touba gi ak seeni waajur tudd na ko Fatimatul Kubra laha Abdul Aziz mi man bihi rajawtu kaw niya Aziz kon danañ koy wooyee sëñ Abdul Aziz danañ koy wooyee sëñ Abdoulahi xanaa ku li xaal loolu lépp day tegtale ci ni ku kawee la ndax nit ki bu kawee say tur day bari. yàlla dogal nag alxuraanam bi mu yeggee kaamil bi nga xam ne jot na ko bind mi ngi ko bind njaareem ci ndigalu sëriñ bi sëñ bi boole ko ak sëñ Mor Awa Ndiaye loolu dégg naa ko ci sëñ Abibu mu ne kaamil ba gis na ko am na ci loo xam ne sax léeg-léeg mu dikk fekk mu bind mu népp mu maas ci dara kon loolu lu wér-wér la bi kaamil ba yeggee it ci pësseefam ak njàmbaaram te it booba jaafira jafe lool dafa def ay yitteem ak i pexeem ba am njëkk gum jënd jaafira dem defar lu ko def ci téere ba dikk yit ko sëriñ bi bëgg ci téere ba lool ba fi mu ne nii bokk na ci ñi gën a ràññee ko mbind waaw mbind mu rafet la yor loxo bu rafet sëriñ bi taqoog moom ci tarbiye ko fi mu jaarale ay magam rek taqoog moom taqoo yin woo xam ne nii jéggi na dayo ba tax na nu ne mën na koo dunde ngir tarbiya goo xam ne sëriñ bi def na ko ci moom sëriñ bi it fonk ko lool ba dégg naa ci sëriñ Saliou ci boppam mu ne ma sëñ Abdoulahi de sëriñ bi bëggoon na ko loolu rek doon a yem. suñ borom bi defal ko tawféex léppam leer ko ndax moom mi waajuram bi muy gënee àdduna mag ñi fi ne woon am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund ba na gëni waxoon na leen leneen damay bëgg am gan goo xam ne musuma ko am tudduma ko amat kon loolu wane woon ne mbiram day tàggatoo kon moom mbiram leeral na ko. sëñ Abdou nag doon koo xam ni wilaayaam dafa jéggi dayoo jege ko loolu teg ci nga xam ne fu mu ko neexee rek mën na koo indee foofu def na ko Ndakaaru ci ay barab yu baree bari yoo xam ne tey dafa bàtti ne duñ ko sañ a leeral ci yenn yi waaye defe naa ni am na fa li ma ci indi tuuti rek am na fa bis boobu defe naa ni xëy nañ ba jant bi so xëy nañ ci suba gi ba jant bi so asamaan si sebbiwut lépp yi taw te moo ko defoon sabab ba taxoon mu def ko sabab ba sax du jar leeral. man mii ci sama bopp li may ñàkk solo bis bi sëñ Abdoulaye ñëwee Touba guddi googu dama ciy gént mu mel ne dafa am jumaa ju rëy ju ñu tabax ci ndeyjooral Touba maanaam boori Gédé noonu laa ko gisee ba ñu xawee rek ñu wax ma ko kon moom sëñ Abdou moom jarul gëstu moom suñu borom xamle na ko ci xol yi lépp ci karaama sëriñ bi dëgg la ñi doomam yëpp kenn ku ci ne karaama sëriñ bi boppam la waaye nag kon sëriñ Abdoulaye karaama la ci karaama sëriñ bi. sëriñ Abdou doon na tukki ba tey sëriñ Saliou bagaas si barkeelu yi sëriñ Tuubaa yi ma am jox ko caabi ji ak barkeelu yi nag damaa bëggoon nga yóbbu ko sax sa nekk ndax damay xaw a yàgg ci tukki bi mu ñibbisee sëriñ Saliou di ko déglu rek ma toog lu yàgg laaju ko sëriñ Saliou dégg na nga bagaas yi nga ma dénkoon kat moo taxoon ma dina laaj ndax booba tey da nga ma cee waxut dara mu ne ko bu ma la ko laajee day mel ne dañoo doonut benn maag yow
te mu ne ci yow moom mu ne ci man ñooyam wala mu ne ci yow gënal ma xam nga loolu ku def noonu koo bokkal waajur def nga ko ne sa bopp te noonu mu ko jàppe ni la jàppe woon doomi Serigne Touba yëpp. am na bis ci Daaru Rahman mu woo mboolem dongay tarbiya yi bañ dikk mu ne leen lu tax ngeen topp ma kenn ku ne wax la nga xalaat mu ne leen am ca ku nekk waaw kay xanaa jub gi nga jub moo tax ñu topp la mu ne leen waaw kay jàpp leen jub googi képp ku ci gis ma def lu juyoog ak jub na ma fi bàyyi dem seeti keneen. Abdoulaye dafay jëmm joo xam ne dafa mel ne dafa jiitu jamonoom ndax yàlla daf ko yeewoon mu am xam-xam yoo xam ne daf koo jàng ak xam-xam yoo xam ne sëriñ bi moo ko def ci moom ndax sëriñ bi moom rek lañ mas a gis kum tëjul ñetti fan te mën laa jig ndax sëñ Tuubaa ni muy dundee moom rek la jig mu tëjoog moom tëju goo xam ne buy dem ci jàkka ji lay ànd ak moom ba ci mihrab bi mu toog loo ko foofu bu génnaatee àndaat ak moom nga xam ne sëñ Basiiru gisu fi nit sëñ Abdoulaye gisu fi nit ba ñetti fan yi mat mu def ci moom lam def ci moom boobee nag la ko sol lim ko sol mu xam loo xam ne jàngu ko woon nga xam ne fànni xam-xam yi nga xam ne sax booba réew mi bariwul ñu ko ci xam da cee xereñoon lool te kenn gisut ku toog di ko jàngal ba ci ilmu nujuum ba ci fànni xam-xam yu xereñ yépp rek ba ci xam ngeen ne ba nëgë ni sax jamono dañuy référé wu ci moom ci yi nga xam ne ay liggéeyukaayu xew la moom ba mu koy indi booba jamono xamagu ko wala egseegul Sénégal wala egseegul Afrique. bi nga xamante ni sanc na dëkkam boobu Daaru Rahman dafa xool jamono jooju ku ne xam na ne mbay mi ñu doon a fonk ñun surtout ñun Bawol Bawol xam ngeen ne mooy mbay dugub gerte ak yu mel noonu sëñ Abdou xam ne loolu baax na jàpp na ci loolu sonn na ci loolu amoon na daara yu mag a mag yoo xam ne am na ci yoo xamante ni nee nañ lu ëpp 100 personnes daan na ci nekk waaye nag mu ne jamono ji fi mu toll ak dafa nekkoon ku am xam-xam la ku am culture daan jokkoo ñu bari ci àdduna si it mu ne gis na ne am na façon mbay moo xam ne bëgg na ko isin mooy daanaka def lu xaw a jomb mooy isin ku ci Bawol fi mu nekkoon mbayum lujum ak i dër mu isin ko mu dox loolu fexe na ba mbay lu baree bari ci xeetu lujum ci Daaru Rahmaanam googu ñu koy roose ak dongo yu bari noor nawet nga xam ne ñaari période yëpp loon bay muy noor ak nawet façon lujum bu ne daana ko bay bi mu demee ba gis ne loolu dox na mu ne dana xool leneen loo xamante ni ñun waalo lañ ko gënoon a fonke muy mbayum ceeb mu isin ko li gën a yéemu isin ne mbayum ceeb ku la wax tey jii ne la Daaru Rahman 5 kilomètres ak jumaay Tuubaa ji daanaka bay nañ fi ceeb lu jiitu 1960 doo ko xaw a gëm fi ne nii ñun mënuñ ko mooy man la doon na def loo xam ne ñun ba léegi ak buñ ci isin ne ceeb bay ko fa mu nangu lool nit nett la na ma ne kilifa mos na ko gane si kenn ci kilifa yi day mal ne lam ko ganelee lépp biir Daaru Rahman la ko jëlee. Daaru Rahman gid bi mu fi nekkee ci digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi mbooleem ko Sëñ Tuubaa jur fekk nga ko Daaru Rahman ko mu teral la te lam la daan teral la lépp daawul génn biir dëkk ba fa la daan ñore bayee ko fa muy xar baax bu mu fa def. xam ngeen ne fii ci Daaru Rahman bi mu koy sanc ci biir Bawol gii nga seet gott boo xam ne xamuñu jën xamuñu dex nga kerye fa ak dex indi fa jiwu jën indi fa ñuy jurante dex googee nga fexe ba di fa bay ba mën faa togg ceeb boo xam ne bu noppee lépp ci dex gi lay jóge dara doo ko jëggaani loolu jamono ngi door a toll soxla ko di ko waxtaane fekk moom avancé na ko bu yàgg 50 ans avant kon sëñ Abdoulaye xam-xamam dafa jiitu jamono. bari na yoo xam ne mi ngi doog a xew fi mu ne nii te moom ci ay année maanaam 50 waaw maanaam 45 jàpp 50 ba 60 ci diggante boobu moom la ko doon amal bokk na ci mooy bassin yi nga xam ne dañ ko def léegi nga xam ne bu yàgg rek lañ ko tàmbali def moom mi ngi ko defoon ci ak nekkam ci diggante 50 60 nga xam ne booba dafa fexe ba sant ay taalibeem yu nekk Ndar ñu wut xeeti jën yi nga xam ne mën naa dund ci dex ñu def ko ci barigo tamit xeeti jën yu bokkul nag ndikkee mu xëttale siyaan yi fi nekk yëpp sotti fi jën yi ba mujj na maanaam sax yëmul ci këram
waaye waa dëkk ba bari na ñoo xam ne nii ku soxla def nga dem jàpp doo togg mboolem xeeti maanaam liggéey moom waxaale si ko di suufa jëndi dara daana defar ñam boo xam ne nii lu dul xorom dafa lay bàyyi ko ndax bu dee déew gi dañuy segal gerte koo xam ne nii déew gi mi ngi tege demoon na ba tiir sax dafay am ba sax maanaam basa nga xam ne dafa jafe woon ci réew mi ak ay uppukaay ay wantaay da mujj wutlu camion doon maanaam jiwu doon ñu dikk misaale ko ci toolam yëpp diir bu gàtt maanaam basang ak wantaay lépp jëndeetuñu ko fa lañ koy ràbbi. yëmutoon ci loolu dex gu fi nekkoon mu fexe ba kerewaat mooy xeeti façon bassin yi nga gis tey gouvernement bi di ko def fexe woon na ba amaloon ko ci jamono yooyu nga xam ne mi ngi fi nekkoon ba kiimtaan yu bare bare amoon ci dem ba jën di fi am xam ngeen ne loolu lu jafe-jafe la lu yéemu la loolu lépp ci njàmbaareem te bokk na ci njàmbaareem li ñu ko gën a naw li ma la waxoon mooy liggéeyam nosoon na ko loolu moom moo ko daan saytul boppam matuwaay buy dimbali nit ki ci liggéey bi mën a am daana ko def wax naa la léegi matuwaay yi moo xam oto la moo xam wàllu jokkoowukaay yu gaaw yi la moo xam wàllu telex la mooy lépp loo xamante ni dana ko jàppale ci liggéey bi ba nga xamante ni tey bu demoon ba am gàllankoor sax dana ko mën a dana ko mën a gàgganti ci wàllu bitim réew wala yu mel noonu loolu amoon na ko. te lépp nag mu jubli ci kasbul xalaal fàggu loo xam ne nii lu mu bëgg a jëf dana ko jëf du tàllal kenn loxoom loolu Cheikh Moustapha mas na ko seere ci moom ne Abdullahi day fu ma gisee ndawam rek danaan ma moo la jox lii te it noonu la ma ko Sëñ Abdou Karim di nga waxee ne ma at mu nekk daana génne addee yoo xam ne nii mboolem ko ne ci doomi Sëñ Tuubaa yi góor ak jigéen daa la ko jox lim ci xaalis ak lim ci dugub akub lim ci ceeb lépp mu def ko addee ngir Sëñ Tuubaa. la ciy firnde it mooy bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk na fi teel naa ànd ak moom ci positif ak jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne bàyyi ko fi itam Cheikh Mouhamadou Fadil ku ne xam na li mu daj ci njëlbeenu xalifa Cheikh Mouhamadou Fadil ba yoon wi taxaw kon moom jëfam dafa sotti rek yóbbaale ko kon loolu waral xëy na ak dundam yàggu fi ndax adduna moom suñu borom dafa binde noo xam ne ku matal rek da nga fi daal di jóge kon moom dafa ñëw indaale ak mat. loolee mu nekkoon ci moom nag mi ngi ci njabootam gii tey may yooyee Sëñ Tuubaa defoon ci moom it Sëñ Tuubaa du maye di nangu xaas yam defoon ci moom it lépp Sëñ Tuubaa def na ko ci biir njabootam gii tey rawatina nag sëtam yi ndax sët nag day jege maamam. suñ benn baay bu ndaw sëñ Cheikh bu su Fatikan moo ko daan jàngal xam-xam moom la ko suñ Mbàkke bu su booy loon nekk nag moom dir bu yàgg way na sëñ Abdou lu bare bari loo xam ne ëpp na diiwaan waaye am na ci way yoo xam ne dafa fexe ba dugalaale ci nit ñi ne leen góorgóorlu leen Abdou ngi nii wane ne aw yoon dem leen jaari ci am na ci yeneen way yu mu ko way yoo xamante ni dafa fexe junj wane ne dëri sëñ Abdou yoo xam naa borom dër bi la bëgg nit ñi xam mooy lan li muy tekki da ko dugal ci biir ci yoon xereñ la ko defee way yu neex yoo xam ne dafa wax ne inna abdal aziz fi rawdaati jannatin ay naat bi maa infuraati foofu la tàmbalee way yu neex a neex mooy sëñ Abdou daal day mel ne fexe na ba def daaru rahman gi nga xam ne tey fi la nekk àjjana la ñu fi andil rek muy ndoxum dex mu neex ma am àjjana andil nañu ko fa muy lujum yu rafet yi nga xam ne am yu neex yi am àjjana andil nañu ko fa muy xeeti mboolem matuwaay yi xëccal nañu ko fii nga xamante ni mooy daaru rahman. ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke daana wax ne bis nee na fa ak moom mu def jenn xarbaax ju yéeme boo fekk ne mi ngi ci bar bu naat moo tax ñu tuddoon ko borom dër bi am ku ko yéem nag naan ko sa kër gi dafa rafet ba mel ne àjjana mais sëñ Abdoulaye jug taxaw ba ne tem ne ko jannati ilal janna ñëpp ne tekk mu ne wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani kon nuru na Sëriñ Tuubaa ci dégg alxuraan ci ay signature yu ñu waroon a signé gannaaw sëriñ bi gannaaw sëriñ Modou sax la yaakaar naa ne sëriñ Sonia bu nag bàyyi na tukki te ñëpp xam nañ ne mënta du dem sëñ Fallu ci bopp moo ne sëñ bi yow de boo demalee sa bopp da nga mën ci moom dara dana dem bi mu dikkee ci buntu bi la yónnee nekk nee ko dama ko soxla na ma fekk ci oto bi sëñ Sonia ab turki dara rek la sol fekk mu jàngale alxuraan mu bàyyi ko fa dikk nuyu mu ne ko duggal mu dugg mu ne ko dañ ñoo soxla ndar te faaw nga dem mu ne ko xanaa kon ma dugg ci biir soli yére
mu ne ko du ko jar sama gaal gi ci gannaaw loo soxla ci yéene mi ngi ci buñ demee nga sol ko si sama bëttali wut waxut waa kër gi dara noonu la tegee dem Ndar ngir won la ne jox na leen boppam waaye fay nañ ko seen bopp ñoom it ba ku ci ne lim man ci yow kenn mënu ko ci yow noonu it la meloon ci seex yi toppoon Sëriñ Tuubaa ku ci ne cëral nga ko fonk ko di ko xoole sëriñ bi ndax koo ko gis rek sa xel day dem Sëriñ Tuubaa. kon nag bis bi ñu koy fàttali ko lu am solo loo xam ne ñëpp war nañoo xamaat moo doon kan ñëpp war nañoo xam taxawaay bi ci yoon wi ñëpp war nañoo xam taxawaayam diggam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ndax kenn ku ci ne seddu nga ko cër ba ci Serigne Abdoul Hakim ko ne xam ne Cheikh Mamadou Bachir moom la ko tudde Serigne Abdoulaye Cheikh Mamadou Fadi moom seen diggante dafa duñu woon ñaar Serigne Abdou Khadir seen diggante duñu woon ñaar Serigne Abdou Khadir daw jëlal weer démb fa yenn jël ko seen diggante xóotal na lool Serigne Saliou itam dégg naa ci làmmiñam mu wax bis ne ñi ñaar rek seenu njabootu Serigne Touba gépp war nañ maa fonk waaye ñi ñaar ñoo ci raw mooy njabootu Cheikh Mamadou Fadil ak njabootu Sëñ Abdoulaye borom dër bi kon loola ay cër la yu bëree bëri. kon su ëbboo taxawalee lii ngir jom ak bëgg lu baax ak teg tànkam foo ko waajuram ya tegoon nun ñu liy waajuram de siggi nañ ci tey ñaan ñëpp nag nu ànd teew fa taxawale ko ci fàttaliku jikkoy sëriñ bi nun ci suñu jëmmit bu nu amul benn gàllankoor ñu ngi ñaan yàlla ak sëriñ Touba teewe fa gën a jàngat jikkoy Sëñ Abdu ndax jàngat jikkoy Sëñ Abdu mooy jàngat jikkoy njabootu Seexal Xadim bi jàngat jikko njabootu Seexal Xadim bi mooy jàngat jikkoy Sëriñ Touba kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba nag ku fa teew te ànd ak pas-pas yàlla faj say aajo ci saahir ak baatin ci barkeb Seex Abdu mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi. jéego yi ngeen di dox di tudde bis yi kilifa yi bokk yi di jaxasoo di gisante loolu lu am solo la ndax wala fi dañoo xam ne réeroo amul ñàkk waxtaan am te mbokk mënta bañ moroom mbokkam waaye géej dafa baaxul ci bokk boo ko defee bis yi nag dana jur ñuy gisee di waxtaan di saafonte boo ko defee kenn ku ne xam li ci sa morom ba tax na kon lii lu rafet la loo xam ne ñu ngi ñaan mu jëm kanam te jàpp naa ne lu bari mën na cee saafara woo solution yu bari it mën nañ cee amee solution ci mbir yu bari. ñu ngi ñaan bis bi ñëpp gën ko fonk fàttaliku ci ñaari wàllu yu tedd yooyu fàttaliku ci ñaari kilifa yu baax yu tedd yooyu nga xam ne seeni jeexit ak seeni meññeent ndax mooy itam yàggu fi waaye ñoom ñaari yëpp kenn ku ci ne sa jëf mi ngi fi des ba léegi sa njabootam di toppatoo la mu nekk wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibi nekk itam zuriyatan ba'duha min ba'd loolu day wane ne mbiru Sëriñ Tuubaa lépp ci xasida yi dangay gis muy jëfandikoo baatu baqaaw loolu mooy waral mbiram du jeex mukk kon nag yéen ñi nga xam ne itam yéene seenu njaboot te ñu tàbbi ci biir ngeen jóg ngeen fàttaliku leen na ngeen xam ne wa inda zikri saalihin tatanazzalu rahmat kon seen jëf ji ngeen di jëf yàlla tàbbi ci la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tak tahidu ndax lii ci la bokk mooy fekk li nga xam ne jëf doon joo xam ne jëf ju baax la nga fàttalaat bu nit ñi ko xam yeesal yoon wañ jaaroon ba ku ko xamutoon xam ko ku ko xamoon itam gën koo xamaat ngir mën cee jariñ fu mu doon a gindiku ci ñëpp kon foofu lañuy jeexale kàddu yi di sant ñëpp di gërëm Serigne Abo mi nga xam ne itam moo taxawal bis bii. kon wax ci moom yomb na lool ndax teew na ci xol yi taalibe yëpp loolu rek doy na te loolu moo am dafa fekk na nag teraanga jure yi ak jure yi nga xam ne moom lañu nasee di fàttaliku sëñ Abdullah loolu day loo xam ne lu munta ñàkk la lu munta ñàkk la ndax ala ko dëgg la mi ngi ci xol yi waaye nag tur yi rek dañuy soññ dina dolli ci sëriñ bi waaw kon nag jërë ngeen jëf bi nga xamee ne loolu yéen yëg ngeen ko xam ngeen ko ba sëñ Abo mi jóg
ci liggéey bu rëy boobu mu di ko defal maamam loolu moom ci mam dég si murid di ci am cant bu rëy rëy di ci am it fàttali ko gu neex ci ñun gu nu baril njëriñ muy loo xam ne itam suñu soññ la ci bëgg sëriñ bi